jafe na buur ak boroom xam-xam déggoo. buur bëgg-bëgg ma ko ñor, boroom xam-xam xel mu sell. buur doole la yaakaar, boroom xam-xam dëgg. su ko ci Barma Faal ne buur du mbokk, am na ñu ci yokk ne buur ak boroom xam-xam ñi ngi demee ni ñaari béjjën, dañuy làng waaye duñu laale. ndax boroom xam-xam du far, amul péete. buur su sañoon li ko neex neex ñépp, lu mu wax la ñépp di wax, fu mu xool ñépp xool fa. boroom xam-xam moom du wax lu dul lu mu gëm, du gëstu lu dul lu amal njariñ askan wi. moo tax buur du jóg ci di ko nattu, dina ko xoqtal su dee buqat dootu sa xët, dina ko xëllamtoo alal su gorewul doyluwul jaay boppam. boroom xam-xam bu maandu wuutewul lu bari ak dof. lu ñépp ragal a wax dof wax ko te du daw, lu kenn ñemewul a def dof def ko taxaw. jamono bu nit tëlee dof jëf, jamono bu pexem nit jeexee pexem dof des. lenn ci nettali bii firnde la ci. buur daawoolu alimu dëkk bi wala boroom xam-xam bi ci pénc mi, mbooloo maa ngi ni trim. buur ne alim, boroom xam-xam bu rëy bi, benn laaj rekk laa am bu la ñeel, ndax dinga ma ci mën a dindi kumpa? alim ne ko, buur kenn du rëy fii ba dab la, njool nga ba kenn mënu laa tëb jéggi, gàtt nga ba kenn mënu laa bërunglu. xam-xam su ko doole yiirul du saaw, su ko alal dimbaliwul mu tumranke. buur dama lay sant ndax yaa ngi yiir di jàppale boroom xam-xam yi te joxoñoo leen fu ñuy xool. gént nag balaa moo neex a firi boroom tudd ko. buur raay sikkim bi yëngal bopp ne, alim, li ma lay laaj moo di, nit su sottee ndox ci safara ci susus ji ñuy dégg, safara wee ko def wala ndox mi? mbooloo mi ne selaw, dag yi di ree. alim ni dënn jaaxle, gët yi wër wàllu ba daj xar kanamu dof. alim boole jaaxle ak tiit. bi muy wuy si buur yëgul ni dof topp na ko. dof mbindeefu yàlla la mu ñépp ñàkkal solo gannaaw alim mi ko dëkkoo. buur baamtu laaj bu yéeme bi. dof yër xar kanamu alim, gis mu lëndam lool, mu xam ne alim nekk na ci jafe-jafe. dag yaa ngay xàqataay naa. alim mi sa xam-xam bi rëy lépp mënoo tontu ci laaju buur bii. alim mel ni ku lu xam na ni buur da koy nattu ngir tuutal ko ci biir mbooloo mi. buur wujju la def jàppe pànk kuy boroom xam-xam te làquwoo ci gannaawam. wujju dañu koy xeex, pànk dañu koy wàññi. dof bi mu gisee ni waayam amul pexe dafa riire fi mu toogoon waaxu wuti buur. nit ñi naa moo dof fu mu jëm, moo dof lu mu nar. bi mu sëppoo buur ñépp foog ni daf koy jox loxo. mu sakk nopp bi akum talaata réll. xëy musiba am na. ñépp dar seen gémmiñ, dag yi tiit, ñii di rappi-rappi, ñii daw tatafu dof. buur ne tekk ànd ak dal ne dof, li nga def noo ko ñemee? dof ne buur, pexe su jeexee ragal jeex, ndax bisu dee du bisu dund. lu tax nga def li nga def? danga laaj alim, ma bëgg laa laaj man itam. looy laaj? tell ji nga dégg bi sama loxo ubbee sa nopp, sama loxo moo ko def wala sa nopp? buur ni dënn. dof ne ko, soo tontoo loolu alim dina la tontu ci sa laaj. buur toogaat bu baax ne dag yi bàyyi leen ko. dag yi ne dof yalax. alim nooy yi ca kaw ne ci xelam, su buur bëggee baa doola ñàkk, waaye xam-xam yokkooti na. ndekitab dofkat baax na ci kër. gannaaw ba loola jàllee ca ëllëg sa, buur woolooti alim ca penc ma. bi alim wuy see buur ne ko, boroom xam-xam bu rëy bi, dama yor fukki ëmb yu ma yéene sa ñeenti jongo may ca sa kër, bëgg jaarale ko ci say yoxo ngir séddale bi jaar yoon ba kenn ci ñoom du mer. alim ne ko, buur dégg naa li nga wax, su ma demee dinaa jox ku nekk ci ñoom li muy yelloo. cër moom du rëy du tuut, boroom lay tollool. buur xool njiitu dag yi, kooko wax ci kaw ne, buur nee na teraanga yi yemb ci kanamam. fukki dag dikk ku nekk yenu ëmb. buur ne ëmb yépp
kër alim lañ jëm. njiitu dag yi alim ak dag yi yanu jiitle. bu ñu yeggee dag yi yennee ko dellu kër buur seen njiit des fa ngir fekke séddale bi. alim woo ñeenti soxnaam yi ne leen buur a fi yónnee fukki ëmb yii nee na ma séddale leen ko ci ni mu ware. jabar yi àndandoo ne ñu ngi lay déglu nijaay. alim tànn ñeenti ëmb féetale faatu mi aawo bi, tànn ñetti ëmb féetale bintu mi ñetteel bi, jël ñaari ëmb féetale ñaareel bi di aysatu, jël benn ëmb bi des jox xuri mi ñeenteel bi. fukki am ñett di jàmbatee ki amul lu dul benn jëru la limaale. xuri ni law tàccu ñett alim ne ko su ma jëlee ëmb bii lu paaleen raxas maa ko naan. aysatu ak alim ne ko say ñaari ëmb ngoog yóbbul foo xam. bintu sukk ne nijaay doo wax walla nga def ma am lu ma ci bëgg mbaa bañ, waaye nag sa séddale bii jaaxal na ma, ndax séddale li ma ci xam ci saa xam-xam su gàtt mooy yamale. faatu moom it sukk waaye yëgg suuf ne nijaay bala maa wax dara damay yeesal sama njëbbal ci yow. loo wax ak loo def lu nekk ànd naa ca. sa séddale bi dal na sama xel, ndax ku xam la ca biir lépp xam ni yoon nga topp te jàdduloo ngir suuxat sa nafsu. su ma sañoon nag nga dind ci li nga ma féetale jox sama rakk yi, ndax bëgguma kenn ci ñoom di la mere. alim boole leen tontu ñoom ñépp dégg naa bu baax li ku nekk ci yéen wax. buur daf ma sas fukki ëmb yi daf ne naa ko séddalee nu jaar yoon. loolu laa def. ñetti soxna yi ne ko soo toppoon yoon kay def lu jub yamale cër yi sa bëgg-bëgg dong nga topp. ba coow lu jàppee kaw jàpp suuf njiitu dag yi ne alim nanu dellu nun ñépp ca buur, moom su séddalee kenn du ca teg baat. alim ne loolu sax ma gënal. buur bi mu gisee njiitu dag yi alim ak ñeenti soxna yi jiitle buur dafa muuñ ba bañ yi feeñ ne yaakaar naa alim jubóowul ak jabar yi. njiitu dag yi ne buur ni nga xalaat moo am de. alim séddaleem bi jabar yi ànduñu ci. buur laaj nan la alim séddalee fukki ëmb yi mu ko jox. njiitu dag yi ne séddale bu doy waar buur. féetale na aawo bi ñeenti ëmb, ñaareel bi ñaar, ñetteel bi ñett, ñeenteel bi benn kese. buur ni jàkk alim ne ko boroom xam-xam bu rëy bi, ndax mën ngaa wax mbooloo mi ci li nga sukkandiku ba séddale su lay neex buur. lu waral nga féetale aawo bi ñeenti ëmb. alim ne buur faatu baax na ci boppam, baax na ci man, baax na ci mbokki boppam te xatalul samay bokk. buur ne ko juboo naa ak yow ci cëru faatu. jàllal ci ñaareel bi. aysatu ñaar laa ko sédd, ndax baax na ci boppam, baax na ci man mi koy denc. sëyam xajalu ci kenn. buur ne ko xel nangu na li nga ko sédd. bintu ñetti ëmb laa ko jox, ndax moom bëgg na boppam, bëgg na ma, yaatal na mbokki boppam. ba tey juboo naa ak yow. boroom benn cër bee des kon. xuri moom daa ràngoo taaram di niitu ba yëgul kudul boppam. faalewul jëkkër, yaatalul mbokk, toppatoowul goro, moo tax ma jox ko benn ëmb dongu. buur xaddami ko bu baax ngir kàddu yi mu fas yéenee dénk mbooloo mi leer. mu ne tekk ab diir ba kenn déggatul sax weñ wuy naaw. mu soog ne xam leen ni ànd naa ci ni alim séddale yamale la ci ñi ëpp ci nun natt, waaye su ñëpp yemee cër am ñu gedd. jigéen ñi ci mbooloo mi maa xam ngeen ni séddale bi alim def yéen lay jàngal ni ngeen war a toogee ci seeni néegu sëy. roy leen faatu, yaatal leen seeni xol ak seeni kër, bàyyi leen di xatal seen sëy, yaatal leen ko ngir ñi ci bokk ñépp xacca. wërsëg kenn du ko wër, mooy wër borom xol bu yaatu mu gane ko. su ma juumul noonu nga ko fi waxe woon alim. alim ne juumuloo buur. sunu yaatalee xol yi yaatal kër yi sunuy wërsëg yaatu ba jaaxal na. te jigéen juy sëy yaatu dafa bokk ci jikko yu ko mag ñi soxe. buur ne foofu war naa leer. alim yan jikko la mag ña di soxe jigéen su dee sëy. sox sax ci maq doom la jekk. alim ne sox dañoo foog ni ci fetal rekk la baax,
moo ne jigéen ji sëyi balaa war baayam ak mag ñi dañu koy sox li ko waral mooy sëy xare la kuy dem xare nag dangay gànnaayu jikko ju rafet li jigéen ji sëyi di gànnaayoo suñu ko muuree mu war a fanaani kër dañu koy dénki jikko yi mu yóbbaale muñ kersa teey woyof yaatu teey tànkam ak làmmiñam te dégg ndigal jikko yooyu jigéen ju leen làmboo da ngay weesu jabar doon soxna di nga not sa jëkkër notaale say goro te coow du jib